Mangi panon kebe mer risan kudi. Puno mi amon problem. Ko kwa puno lo panon kwa puno. Ma baye ko fi dem ci village bi. Fa la fanan dalu fa. Fanan fa bu suba. Ma xeye suba. Ma dem ci dekk bu nañ nopp lu fa fanan fa bu suba. Dem ci bir nas. Defal ko du pono bi mu defaral mako. Ma do ko départal. Bay bëgg nga ñëw accompagner mo ñu dem jëngal dañuy fay xaaliss duma liggéey loolu dañuy fay ñëwal ñu dem nga jàppale ma ñu dor bëgguma ko noonu neexuma.